ku baax bu dee ñu jooy ko bi kalu soo watas moo bi ka moom yonent bi aliyaaw wa bada wallahi aliyaaw yaay daba sama seexu Makka bi ñu àndandoo woon ñaari yoon ñu siyaare Muhammadu Rasulullah ku baax bu dee ñu jooy ko maamadat bay si sa mum sëñ Babakar Si Maalik fadratun min rusli ila basharate njaw Makka yaa leen gën homa haabi kal anbiyaaw ajaada ba booy jëmm jooje yàlla dajeek yërmande Muhammadu Rasulullah naka sabul ku baax bu dee ñu jooy ko te sabul ulaa bil hulaaw ana ñu fi gën a bëgg yoon ca la Muhammad xaladat anu jaw ma jaw saaw ajaada ba booy yàlla dajeek yonan wam wayan waamu ay adnaay Muhammadu Rasulullah yaay dama yal na dajeek yonen wam wayan yon ca la Muhammad yon ca la Muhammad yon ca la Muhammad Muhammadu Rasulullah sama giri waaja ka shamsu min kamudiyun asarat anu laylatul xaraaru laylatul mawlidi lazi moo jara màggal laylatul na ñëpp màggal Muhammadu Rasulullah yaay daba yal na dajeek yonen laylatul mawlidi lazi yaa jara màggal ay laylatul mawlidi lazi yàlla bu ko ca jiitu lii fu nekk lay wuyoo te am na ngërëmal waajuram yaay ma ngi nii toog mu ngi nii toog mook yaayam ñoo bokk benn ndey kon yaayam nga kër gi ni mel ginnaaw yàlla moom la amoon jom lool teel a wàcc ay waajuram ci coono bàyyam léegi la ko wax ci kaw ñu seexal ko ca Njaasaan mun Moussa Mbaye ma ne ko naam mu ni ma bi mu jógee Màkka yow la woo fii ci këram gii nga fekk fi waa kër ñoom Cheikh bu Diop kon Cheikh doog lu mu génn àddunaam ma xëy fajar yaa ji woo ma ni ma Ramadan mbaa di nga teew ma ne ko dinaa teew moo sama teewaay fii di yéen sit nag ñoo di gërëm ndax bu daba siiwee yéen a ko siiwal ak Cissé mii nga xam ni moom Serigne Babacar Sy laa bëgg jox mu jël ci kaddu ñëpp déglu ko mu def témoigne am. sëñ Moustapha alhamdulilahi rabbil alamin sant nañu yàlla julli ci sang-sang yi ñuy siyaare ñëpp di jaajëfal ñëpp di baalu àq ñëpp di masu ñëpp coono bi ndax daba bi àdduna yégee na wàcc na liggéey ba léegi kenn toogul daba kenn ku ne mën na ko jaal boppam kenn ku ne mën na ko jaal boppam ndax xalaaxa bu rafet boo xam ne am na ko nit ñi kon daba dañu koy ñaanal fa mu jëm rek yàlla na ko gënee fii mu jógee xam nga ko doon waxtaan ak WhatsApp di ko audio mu lay audio nga envoyé ko audio boo xam ne fi mu toll leer na la audio bii dootu la ko tontu loolu lu ko gën a yéeme amul waaye yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel sëñ Moustapha jërëjëf kóllëre nii rek la nit booy ànd ak moom ci kaw suuf mu dem ba génn jamono ñëwal féddaliwaat kóllëre ga nii la kon bég nañu sunu baay nga sunu xarit nga sunu soppe nga sunu wëllëre nga bég nañu ak mboolem koo xam ne famille bi yëpp nag famille baayam famille yaayam ñeem ñëpp bég nañu ci taxawaay bi ndax daba moom fii ci Tëngéej jëf na fi jëf joo xam ne am na fi wéy wu dul fay am na ko loolu yàlla def na ko kon yàlla na yàlla fay ko te barkeel ginnaawam yàlla xare ko aljanna ak mboolem ñu fa fekk ci dara ju yonent bi daba boy noo ngi xamante ci kër Ndella Madior Diouf daba ki tax ñëpp seen ko Ndella Madior la Ndella Madior moo daan jël daba teg ko ci digg lalam bu xoolee daba bu kii mu ne ko daba sa tànk yi daa mel ne daa xorom de Ndella jóg dem defaral ngun daba ñëw jox daba naan daba bëggoon Ndella lool ba Ndella lu mu mosaan a changé ci këram muy portu daba booy lay jox na ko jël ko yóbbu ko Tëngéej bu dee xaalis noonu la koy joxee na ko jëlal yóbbu Tëngéej kon Ndella Madior fu xamee amee bu tuddante doom di am mu nga doon ci kër Ndella Madior Diouf fa la nu xamante yàlla boole nu man ak moom
ñuy ànd te yàlla rek tax ba yàlla def ca ànd googo ni ma ko tuddee doom yàlla dogalin ma maye ko bu yàggut ba li yàlla def nii nii la affaire bi demee Alaaji Medoune Diouf kër Ndella Madior la ñu xamante tuddantey doom ba ma maye ko jëkkër ak ba muy wuyu ci boromam lépp foofu la ko yàlla dogalee na fa la xewee kon Daba nit ku baax ngi noonu nit ku gore koo xam ne daal liggéey ba wuyu ji boromam yàlla na yàlla jéggal ko yàlla na yàlla xare ko aljanna mboolem koo xam ne xamee noonu maag Daba Boye ñëw nga ci dëj bii mboolem koo xam ne xamee woon nga maag Daba Boye ñëw nga jaal ma ko ñii woote nañu téléphone ñi mën a ñëw na waaye extérieur kenn toogul ñëpp a ngi woote waaye Daba daal ku ne mën na koo jaal boppam suma xarit Liiru Jaan du Njaay Mbeng ko du Njaay ñëpp ñu ngi woote mboolem ngiwel gi ñoom ñëpp ñu ngi may woo di ma jaal Daba Boye ndax seen nit la woon kon Daba yàlla na yàlla xare ko aljanna ci dara ju yonent bi di ko jaal yaayam nag Sooda Badiane wéet na waaye nag yàlla lu mu def rek mooy la gën yàlla kenn mënul xëccoog moom Liiru jërëjëf kontaan naa trop ci yow yowit fépp foo xam ne nekk naa fa Liiru dana ñëw fekk si ma fa buy bànneex dina ñëw buy naqar dina ñëw kon Liiru jërëjëf yaag Daba Boye nii ngeen daan ñëwee di daje sama kër di toog di waxtaan tey Daba dem ba nu fi maag yow nu des fi kon Daba dañ koy ñaanal yàlla waaye yowit matale nga kóllëre ga ay xaritam yu jigéen ñëpp a ngi fi Daba ñëpp a ngi koy jooy Liiru ñëpp a ngi koy jooy dañ koy fàttelu waaye di dee kenn du ko fàtteloo fi ne waaye gis nga bu la nuyusee nga génn ca buntu boobu da nga xam ne génn nga ci buntu boobu mat a génn buntu la boo xam ne feeg yaa ngi dund da nga ca jaar Alaaji Ibu Saaxo da daan gàmm ba ci kanam mu ne am naa gàllaaj ak ñàkk a dee ku toog ci gàmm gi ba bët set jot dinaa la ko wax ñëpp toog ca gàmm ga foog ne gàllaaj ga lu ñuy wax la Alaaji Ibu Saaxo ne dee daal la ciy tax nit du fa jaar mooy ñàkk judd gàllaaj ak ñàkk dee ñàkk judd doo nga lay tàqaleeg dee waaye ku judd di nga dee jëf ju baax ku jëf ju baax boo dee duñ la fàtte ku fi jëf-jëfi naafiq nag wax fi wax joo gëmut boo dee ñu fàtte la Daba ku ñëw kër ndeyam gi xam nga ne wii tur wudul fay la te ci biir bokkam ci tëngéej la ko njëkkee koo dajeeg mu ne la Daba la ma jox ci tiranga ba ci sëriñam bi nu demee soxnaam su mag sa nee na ma Daba barki démb la tiranga bayee ko ci man moo kon ñoo ngi Daba daal buñ fi doon wax fii ba suba duñ fi jóg ndax Daba man ñàkk naa koo xam ne len na ma wóor ne du ma am ku ma ko remplacer ñàkk naa ko koo xam ne képp du ma amati remplaçant ci moom yàlla na yàlla xare ko aljanna rek ca dara ju yonent bi Liiru ayca Liiru dama waaw Madoune ñoo ngi leen di ziar di leen nuyu di leen jaale yéen ñëpp ñi fi teew ñëpp man su ma nee Daba tey am na fu ma àggoon ak moom at su ma xamee Daba ngir yàlla ak jëmm ji moo tax muy sëñ Cissé mu sëñ Babacar ndax Daba ku ne xam ne digganteem ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar sëñ Cissé barki de moo njaay loon tudd jël doomam tuddee ko Daba kon waa kon ñoo fa ñoo yaa nga fa woon kon xam nga ni sëñ Cissé am na fu mu tegoon Daba te Daba it am na fu mu tegoon sëñ Cissé man bi ma ko déggee xalaatuma kenn sëñ Cissé laa xalaat moom laa njëkk a yëkk sama téléphone daal koy woo ay nit di ma ko wax gëw ma ko ma yëkkati mënu ma koo jot ma di ko hésité di hésité ba jot ko waaye ba ma ne ma noonu demee dama ne laa ilaha illallah sëñ bi ñàkk nga ndax Dabaam la woon ñoo ngi koy jaale bu baax a baax ñoo ngi lay jaale Daba kenn ñàkkul yaa ñàkk ndax xam nañ fi la Daba tegoon yow xam nañ fi nga tegoon Daba waaw kenn ñàkkul yow yaa ñàkk ñoo la koy jaale sëñ Cissé bu baax a baax yàlla na la dëddoo jàmm yàlla bu koy cat jiitu ci bàmmeelam Daba ku baax la woon fu mu nekk kenn du ñepp vraiment kaf ree bëgg léeg-léeg ñu dajee kër sëñ Cissé ñuy waxtaan xam nga sëñ Cissé naan ko Daba sama jigéen la sama xarit la ma di ko tooñ maama léeg-léeg sëñ Cissé ne ma Liiru bàyyil sama jigéen bi bokk nañu plateau sax télé ñu toog ma di ko tooñ ma ne ko Daba man su ma la xamee sëñ Cissé tax ma xam la te vraiment rëccu ma li tax ma xam la yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam ñoo ngi koy jaale waajuram yu jigéen yi ak waajuram yu góor di ko jaale borom këram di ko jaale Sénégal gépp ndax tey kenn xamul murit bi kenn xamul xaadir kenn xamul layen kenn xamul tijaan kenn xamul chrétien bi ñëpp a fi teew loolu lépp soo ko gisee lu ko waral Daba baax ki dem moo baax yàlla na ko yàlla xaare àjjana waaw bari na fi ànd ak nit ci ngor ànd ak moom di jëfandoo lu ne di defandoo lu ne tey mu dëddu nga fàtte njabootam bari na fi waaye de man xam naa ne sëñ Cissé melul noonu sëñ Cissé mii ma gis melul noonu
ndax am na fu mu tegoon Daba ki jël doomam du peeku ko te bi mu koy def yàlla ak yonente bee tax mu def ko ak kóllëre moo tax mu def ko ñoo ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax di ko jaale waa Tëngéej gépp di ko jaale àdduna bépp di ko jaale waa Sen TV ñëpp wax ah waaw lu ma leen dolli ñu delloo suñu xel ci yàlla rek te bàyyi jëfante lu bon li waxante lu ñaaw li ah xaawinte sutura bi ñu ba ko ñëppay dee amul xale amul mag amul ndaw ñëppay dee kon nag na rafet xoolal Daba tubaarikàlla masàllaa xale la amul 40 ans amul 40 ans ah xale day dee mag day dee nan bàyyi defante lu bon li te yéenante jàmm te bàyyi soxorante bi ndax àdduna amul solo fii loo fi gis dafay jeex loo fi gis jeex sëñ Cissé maa ngi lay jaale Daba bu baax a baax a baax sëñ maa ngi la koy jaale bu baax a baax jërëjëf di ko jaale yéen ñëpp papa jërë ngeen jëf